Bravo. Xalé yi dañoo joggé way dañoo doj tacci wat len len bu baax. Ñi ñoy xalé yi seen petit galé ñu interpréter way bo xamné dina dess ci xel yi parce que nak damay bayyi ay da sam mu dal di wax ni nga xamné mom la gisé way bi ak xalé yi jigen yi niñ ko interpréter ay da. Wa may contane keps juste rek damay def ben ki comme dañu def morceau bi sax ñu def solo bi leg dama bëgg ñom ñaar ñu interpréter ma solo bi en baby li ñuy dund neex ak daf may neex ñu interpréter mako ñom ñaar ah baby li ñuy dund sen bop xalé def nañ acapella woné nañu sen bop ñu taccu wat len bu baaxa baax c'était pas évident et l'on fait légui nak nous allons demander aux membres du jury le président du jury Peter Paul ses impressions par rapport à la prestation de ces deux jeunes filles Fatou félicitations merci C'est bien de voir qu'il y a des gens qui écoutent le conseil qu'on leur donne donc félicitations Mariama I would like to say congratulations. It's good that you did exactly what you were told in practice. Thank you. So this is a competition. You girls are nominated. If you don't make it, just know you did your best, okay? But thank you very much. You girls did well. Kaylen ma wax sen numéro ma fatali wat ko téléspectateurs yi sétane sen petit galé pour voter pour Mariama de la Gambie. Numéro 6 au 22-554, mon gars Yone. Pour Fatou de Casamance, envoyez numéro 1 au 22-554. Sen Petit Galé remercie encore une fois le sponsor leader Tigo. Maintenant, je vais voir les candidats. Vous savez qu'ils sont tous ici, Sen Petit Galé. Nous sommes venus, nous sommes tous ici, nous sommes tous ici, nous sommes tous ici. Ñu am lo xamné nak dañ ko créé sank amna ci ben aperçu bu ndaw rek ma dégg ci abonné waye dama lay bayyi nak nga ñëw andandok xalé yi su ko défé ñu daldi def nak ben way ben acapella bu am solo abonné nak la ci dégg li ci top damay bayyi téléspectateurs ñu découvrir ko ayo len ay way ni abonné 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 faler soubalé boy wi te wuto tigo wacc nga solo ko ay way ni gagné na gagné na gagné na gagné na tigo gagné na len ni boy wuté wuto tigo wacc na solo ko na abone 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 wala rezo bolé na boy wuté wuto tigo wacc ay way ni abone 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 fala rezo bolé na boy wuté wuto tigo wacc na solo ko Hey, why na ganya na ganya na ganya na ganya na tigo ganya na led na boy wuta wuto tigo watching us ala ho. Hey, why ni abone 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 follow us abone ni boy wuta wuto tigo watching us ala ho. Ay way ni ganya na ganya na ganya na ganya na tigo ganya na le ne boy wute wutu tigo wachanga sa ko. Ay way ni abone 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 followers obane ne boy wute wutu tigo. Ay way ni abone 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 followers obane ne boy wute wutu tigo wachanga sa lo. Ewai ne ganye na ganye na ganye na ganye na tigo ganye na le ne boy wute wuto tigo salaho. Bravo ñu taccu len bu baaxa ba mu nekkon abonné bu xalé yi doon way ma len di demander ñu dem rejoindre banc bi
tok ñu taccu wat len bu baaxa baax xalé yi nak dañoo am mana té mëna way nak woné nañ seen bop waye dinañ gëna woné wat seen bop ci kanam tuuti limay def nak moy damay wo Aïda Samb bu ñoo tag tok ñi nga xamné ñoo ñuy sétane contanon nañ torop ci sa ñew tay ci seen petit galle Aïda keps man ma gëna contane ci ñew dajé xalé yi parce que man xalé yi ñoy sama xarit du dëgg han du ngeen wuyu Aïda nga wax ak yene nañ yene xaritam man xalé yi ñoy sama xarit donc contane na torop ci ñew bima ñew partager ak xalé yi émission prime tay bi donc ni leen di wax ne que ñi ngi leen di programmer rien que pour les enfants inshallah di leen ñen programmer lo xamanteni ay décembre ak xalé yi nga xamanteni ñom ñoy candidatu sen petit galet inshallah ci bir vacances merci beaucoup merci beaucoup d'être passé tatchu wat leen tata ay décembre ci participation tay ci deuxième prime sen petit galet je rappelle que benen prime bi bi yon du am samedi mais ban jour lay am benen prime sen petit galet bi kagn la xam ngeen ko mou len kagn la mercredi la ce sera mercredi donc rendez-vous est pris pour mercredi prochain li nga xamantene mom modi sen petit galet 3e prime bi est-ce que di ngeen ñew yeen ñi di ngeen ñewat contane non ngeen ci tay kon nak mercredi 3h pile na len fi fek ci sen petit galet wala bok deguma dana voilà légi nak li nga xamné dañu ci jall yena ngi sétane toujours sen petit galet néna len xalé yi woné nañ sen bop légui waye pour won len né c'était très sélectif xalé yi dañ len tan waye dama bëgg ñi nga xamné ñom lañu nominer tay ji tata chat and ak ñom ñew andi len ñu def a cappella xam nga ci lañuy xamé ku mëna way tata chat ma bayi la ak ñom ñi nga xamné ñom lañu nominer tay xam nga nak man tata keps suma exé ci moment bi damay am luma metti lol dëgg la sama njabot gi buñ ma né ñett dañ ci dem xam nga daf may metti day metti lol ci mu né ni nak public bi la bëgg ñu encourager waat leen bu baaxa baaxa baax taccu leen taccu leen xam ngeen sank 5 la leen mayoon bi yoon 2 la taccu wu leen doñi leen encore ci ginnaw fele taccu leen ma gis ak ci kaw taccu leen légi nak Zeyna candidat yi nga xamné moy candidate yi sax parce qu'il y a que des filles dañ leen nominer ñom ñep ku ci nek nak dañ lay bayyi à tour de rôle ñu daldi way def a cappella Zeyna ma bayyi lak ñom amul ben problème ki ñëk commencé di Fatou joggé ba Casamance numéro di numéro 1 wayam am am jox ko bi Zeyna Fatou boul regal wayal wayal lula neex sen petit galé ma jo sama chance bé Sin putih
waye woné nañu sen bop gis nga prestation bi nga xamné def nañ ko ñuy wax nit ñi ñu continuer voter len parce que tamit dañ leen nominer té yeen yeen leen mëna sauver voter len au 22554 pour sauver ses enfants ñi nga xamantene ñom lañu nominer semaine bi mais jaar la tañu sori dañuy dem sétani ben élément bo xamné ñom ñi biñ leen nominer sen ay impression ban comportement lañu am ak yoyu ma bayila waaw ñu dem Tigo, exprimez-vous.